salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk àdduna salaamaaleykum ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi sal hôpitaux yàlla fekk seen bopp di ñaanal caaféeri ginnaaw yàlla caaféeri kanam te nañ toogee benn champion muy Manu di borom jaxaay borom Kër Massar wala tasante ki nga xamante ni mooy bëre de borom Pikine borom ginnaaw raay te moo ngi tasante nag champion bu mag a mag a mag ñu ngi fekk commissaire match Sénégal ñu bàyyi ko nag mu nuyu mbokk internet yi mu nuyu nañu. waaw noonu la demee Balla bi maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur bu baax a baax di santaat sama ñaari waajur bu baax di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm bu baax a baax di nuyu waa Jaxaay Kër Massar Alaaji Paate ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax ñu dem sama waa dëkk waa Waalo di nuyu Jaxaay gi yëpp daal rawatina fi ma fekk laali ngeer leen bëggee bu baax a baax a baax a baax di wax bisimilah dal jàmm rahmaan dal jàmm. mais doo gisee match bi instant yii nii. waaw match bi naa ñu ngi koy cons di ñaanal suñu équipe bi di ñaanal suñu équipe bi ndam gaan war na alxuraan. wallaay. mais xam nga ki ngay bëreel. naa mooy loolu xam naa xamu làmb la xamu làmb la xamu làmb la. ñu bëreeg Boy Plateau. waaw loolu jaaxaluñ ko ay defet yu bëri la tegle. champion yi. ay defet la tegle te ñu dañoo nekk si yoon daa am lu ñu war a jëli war na alxuraan moo ñu boole moom sax avance bi nekk woon pour moom sax mais mooy loolu yàlla baax na. de forme bi gis nga ko. waaw ay maam lan naan ba toll noonu naan ay. bala day liggéey dem salle di contact nga ne ay maam lan. war na yàlla ay maam a ko sonal ñun ay boole lañ. tey marché bi. ñun ay boole lañ dañuy liggéey caaxaanuñ de ñu yenn si dîner si la ñuy fanaan suba ngoon dañuy entraînement war na alxuraanu karim te bis baa bu ma ko jàppee mu xam ne xale mooy bëre te làmb doole la non du pata. kon mais yaa ngi tëdd ba sa xel dem si bëre day xalaat ndax mun nga koo daan wala mënoo koo daan. ko tëdduma sax ba koy xalaat war na Seydina Muhammad xam naa ne fukki moromam maa leen mën fu ma jaar jaaru fa war na alxuraanu karim. xam nga ni. fukki moromam maa leen mën fu ma jaar jaaru fa. te le 17 lay xam loolu. saa mi ngi mbaraju lekk waaw moom moo yelloo loolu comme tam man mi toog si ay victoire waxu moom mu toog si ay défaite di wax lekk. waaw maa ngi koy xaar ba le 17. dégg nga ba dellu ba. nee na amoo fitu taxaw jàkkaar ak moom naan da ngay xeex ak moom te fu mu la jàpp jël la. war na alxuraan karim ma làmb ji bëre siiw ma ne damay bagaar seeg moom lu mu am jël. ñoom ngaa jàkkaar ak bële de gone ginnaaw raay bi. mooy yow peut-être di nga ngemu. bu leen neexee la 17. Pikine Jacob Baldé di nga ngemu. dégg nga ne bu leen neexee la 17 ñoom ñëpp ñu àndaale ngem. du ma leen mooy ñoom ñëpp. le 17. war na alxuraan ñoom ñëpp nañu àndaale ngem du ma leen mooy écrit Fallaye beeg Pikine 100% Pikine bi yëpp nañ koy ngem ñu xool. ma duma ko daan ko galaaj la man mooy booy bu ndaw di liggéey nga ma galaaj entraînement laay def contact ko kongu ci xaar la 17 nag waaw yàlla baax na yàlla ñu yàlla suturaal rek. incha allah bu ñëwee nga gis presse indi ko. loolu lu yóbbu si yow. man loolu laa bëgg sax naka ñoom presse indi ñoom Pokola gaa yëpp nañ ko andi man loolu laa ko bëggal. war na alxuraan ma duma ko seen kanam ñoom bu leen neexee ñu àndaale ngeen ñoom seen ji bopp. bu leen neexee. ñu àndaale ngeen seen jëmu bopp ñoom Pokola ak presse ñooñu di ko ngeen di ko andi. naa xeeb war na alxuraan non xew ma ko sax na amaan moom moo jiw ci làmb waaw mais nag moom mooy loolu buñ diggee si biir géej gi mu ëppalee dara mu si jiitu de mu ëppalee dara. nekku leen ne moo ko jiitu waaye maa ko gën a miin géew foofu. alxuraan maa bëri waaye dafa di bëri moo ko sonal war na yàlla dégg nga du woon yoon bi la awa si jàmbur laay bëri moom billaay muy wax nag naan ay nee na xam nga dañ kaa jox sama avance man maa toog si média yi di ko laaj wala naa ko ay pour bëgg bëri moom toog ma benn média di la laaj war na alxuraan karim dañ maa woo proposé ma ko may ko waaw nice xam naa ne sama yoon la te booy ma bëgg a bëreel foog pour ma bëreel ñoom il faut ma bëreel moom ba pare pour mën a bëreel booy yooyu loolu lañ ma boole moom war na alxuraan karim ak yoon non du yoon sax mais mooy loolu yàlla baax na nag bala 17 incha allah rabi. waaye dañuy gis mer bi mu fanaanoo nga yow mën nga ne yaa nga jël avance bala de fanaanoo ak mer. war na yàlla maa ko mën laa wallaay maa ko mën na fanaanoo mer. mooy yow man fanaanoo waa mer waaye mooy loolu dama soxla rek xiibee. moom laay xaar incha allah la 17 yow taxawal dëggal sa bopp la bul taxawal foo nee naa la fekk naa la duma naa la daan. fu mu nekk naa ko fekk naa ko duma naa ko daan war na alxuraan. non lu mu laaj nag war na yàlla lu mu laaj nag mais mooy loolu yàlla baax na.
bala 17 la incha allah. mais jour làmb ji tamit lan la ñu mën a xaar côté ambiance côté bëre bu neex. waaw moom ñëpp xam nañu sama làmb day neex man sama làmb du yomb damay yëngal ba mu yëngu biir géew ma dugg def lu may def mooy loolu mais yàlla baax na nag bala 17 incha allah di woo ñëpp waaw génnal doole incha allah. Moussa Diakhaay wax naa mën nañ koo xaar ñëpp ñu ngi waaj 100% Jaxaaw yëpp ñu ngi waaj war naa ko raadu kër gisoo ku si def interview bu may ñaanal ndam waaw di leen kontaanee tamit si loolu di wax tamit ñun ñoo far Jaxaaw benn la ko waa ñëpp ñoo far war na fa fii amul mbëru ndaw amul mbëru mag ñoo ànd si lépp di leen ñaanal ñëpp jàmm ku si am combat suñu borom may leen ndam waaw ñu si amagul nag yàlla nañ am combat soit sama mag la day bëre dimanche yàq day bëre le 7 incha allah rabbi le 7 janvier. non moo doomu jàmm gën. moo doomu jàmm gën. waaw incha allah doomu jàmm gën numéro 2. di ko ñaanal ndam la 7 incha allah tamit. ak ñoom yaa xam le 11 lay ñëw. di ko ñaanal ndam. Baaw yaa tamit fi da jaara le 30 bi lay ñëw di ko ñaanal ndam. ay bàcc seeraas di leen ñaanal ndam sox. di ko ñaanal ndam non bàcc seeraas. bàcc seeraas. waaw moom la 25 lay bëre incha allah di ko ñaanal suñu borom may ko ndam ay sook ñoom ñëpp ku si képp ku si am combat di la ñaanal suñu borom may la ndam bu baax a baax a baax incha allah. autorité yi ni mu demee ñoo ngi leen jàppale wala. non ñun moom jàppale wuñu wax fa dëgg yàlla jàppale wuñu war na seeti naa. en tant que ngeen teew drapeau Jaxaay. drapeau Jaxaay la ñuy teewal mais mooy loolu gisuñu kenn ñun ñoo koy dund war na alxuraan karim day métti nag trop. mais est-ce que yoon la. du yoon moom mais. présenté drapeau Yeumbeul présenté drapeau Guédiawaye drapeau gox bi ngay présenté. drapeau Jaxaay la ñuy représenté mais xam na xëy na daa jotagul rek waaw te ñee buñ lay jàppale day fekk nga def dara ñu doog lay jàppale. waaw ñu ngi si yoon bi di xaar gars yi daal ku ñëw baax na xaaruñu kenn tamit. naa te li nga war a nekk ngeen nekk dañ siy ne suñu làmb bu jotee dinañ jaay suñu billet. dinañ jël suñu oto dem esaat lu suñu borom jox ñu jël. war na alxuraan karim lépp maa ngi defal sama bopp. xaw ma ku ma jàppale. mais naaj lu may job sama xaar bu may liggéey moom laay dajale préparé ko sama combat. xaaruma si kenn ko waaw. waaw day métti nag trop war na yàlla day métti trop. saa ni boo la waxee si combat après que maa ngay préparé 3 mois xam nga 4 mois. boobu ba léegi nii sama mère mënu ma ko jox wéccat sax mu téye. war na séedi na mënu ma ko jox wéccat mu téye ndax làmb ji. lu ma yor moo loolu dama koy denc xam nga pour préparer ko sama combat. war na alxuraan karim te di yoon ko waa meer bi day soxla sax ma xañ ko war na alxuraan ndax làmb billaa wallaay wa taalaay. mais la nga wax waa Jaxaay ak supporter ak booy. waaw yéen wàlla ñu ñëw dooleel ma rek la 17 incha allah ngemm ma waaw dañu xam ne ku ñu ngemm du daw du arrière war na alxuraan karim fu mu mun di taxaw dama koy jëli te man maa leen ko dig ndam incha allah la 17 dama koy andi. war na alxuraan karim man nañ moo loolu ni ma génn doole ma rek. su nga xam ne dangeen bi la dangeen yi mooy ñëw. billaa wallahi wa taala dangeen bi mooy ñëw de mooy yow bale passé man bi moo doon ñëw mais bii dangeen bi mooy ñëw nañ xaar dangeen bi mooy loolu dangeen bu bees tax incha allah rabbi dina bëre dina xeex dina daan dina ambiance dina mobiliser dina jaay tamit bii war na alxuraan kanam dina kontaan man damay ragal balaa làmb ji jeex mu doraat ma avance war na alxuraan yàlla baax na daal waaw di woo ñëpp ko waa Jaxaay yëpp Kër Massar yee Mam Dior xam nga waa Alaaji Paate waa Daaru Misal di leen si woo bu baax a baax ak waa M3 woo mafia yëpp surtout mafia Laali Ngeer bi di leen si woo bu baax a baax mafia 21 bi mafia 844 bi xam nga ak waa M3 tamit mafia CFA bi di leen si woo bu baax a baax waa Alaaji Paate tamit di leen si woo xam nga waa Mam Dior waa Gétti ga ñëpp maa leen si woo waa Ñaaxorop di leen si woo tamit bu baax a baax ma fi yaay Sambor 10 bi xam nga waa Tiwaan Pël xam nga waa Lac Rose di leen si woo bu baax waa ñàgg Daaru Cugu di leen si woo bu baax a baax di woo tamit waa ma fi yaay Ose bi baale Ose waa mooy loolu bii dama bëgg a mobiliser bëre daan incha allah rabbi lu fay neex yëpp incha allah maa koy def xam nga waa 12 bi di leen si woo bu baax a baax waa 17 bi tamit di leen si woo waa Garax di si woo dawal ko séeréer yëpp ak képp ko yor cag-cag maa lay woo bu baax a baax di woo tamit suma grand mu taali Fall maa lay si woo bu baax a baax naa da siy jàpp mais bii booy dañoo soxla ñëwee nga jëlal ñu ñaari kaar incha allah rabbi mu taali teg nañ ko sa loxo. mu taali jàppale booy. waaw mu taali Fall kooku naa da siy jàpp moom mais bii booy ñoo bëgg ko waaw mu jëlal ñu ñaari kaar incha allah rabbi waaw ñu mën a moo loolu dem esaat ak sama grand tamit kii
xaarim Thiam mécanicien di ko si woo bu baax a baax tamit xaarim dina si woo patron Nestor sama patron maa ngi si woo bu baax nga jëloo ñu kaar incha allahu rabi xam nga ak tamit suñu yaa xuja di ko si woo bu baax a baax grand Issa di ko si woo mu jàpp si bu baax a baax a baax Amet Canal tamit naa da siy jàpp mais ñu ngi koy waat mu gën see jàpp sama waa dëkk grand frère yi ñoom Cheikh xës di ko si woo Papa Gassama Ouz xam nga ñoom Zo sama mag Amet tamit di ko sonn bu baax a baax a baax day sonn si man war na alxuraan karim di woo jaxaa yëpp daal ñu génn jàppale ma di woo tamit girée dama koy sant bu baax daal di si jàpp ay ndongo tamit waaw xam nga dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax dañu sant bu baax a baax a baax war na alxuraan karim di ñaan jaxaa daal la 17 bu kenn des képp ku des mooy loolu baalu ma la ko war na alxuraan na ñëpp génn dooleel ma war na alxuraan ma dem jëli ko di sant tamit dëggeen bu manu day sonn si man war na alxuraan TikTok bu loo gis waaw lu naas moom moo ko job ak xaabu manu tamit di ko si sant bu baax a baax a baax Amet bu manu di ko sant bu baax a baax a baax tamit te booy ñoom Siré ñoom ñëpp ma fi yaa boobu tamit maa leen si woo bu baax a baax di woo tamit sama waa dëkk waa waalo xam nga waa gigit maa leen si woo bu baax a baax di woo tamit sama bàjjan Fanjaay di siy sonn bu baax a baax sama papa Ismaïla te dañ siy sonn war na alxuraan boo amee làmb duñ nelaw mooy loolu di leen si woo bu baax ñu jàpp si xam nga si ñaan yeeg lépp tamit sama bàjjan Faama tamit di ko sant bu baax a baax a baax di si jàpp day ñaan ba sonn war na alxuraan sama bàjjan Aysa tamit di ko sant bu baax bàjjan Aysa di ko sant bu baax a baax di siy jàpp war na alxuraan di ko wax tamit bii mooy loolu añ bi ñu ngi la siy xaar bu baax bàjjan añ bi ñu ngi la siy xaar bu baax bàjjan incha allahu rabbi war na alxuraan karim sant tamit Badou sama DG tamit di ko sant borom géejawaay di ko sant bu baax di ko woo si làmb ji Badou xam nga Badou di ko si woo bu baax a baax a baax a baax a baax xam nga ak Iwu Ndiaye Dramé tamit maa ngi ko si woo bu baax a baax a baax Iwu Ndiaye Dramé di ko si woo bu baax mu jàpp si yow daal képp kuy jàppale manu moom maa ngi lay woo bu baax a baax di leen wax le 17 yow bu leen jaaxle na seen xel dal war na alxuraan le 17 bu leen jaaxle na seen xel dal maa leen ko dig dama koy andi kooku mooy loolu kooku du ma guddeel du ma tardeel war na alxuraan karim du ma guddeel du ma tardeel fu ma ko fekk dama koy faxas jàll nga bàyyi maam yi ngay naan booy le 17 bu ma la jàppee nga xam ni dawoo dara war na alxuraan gars yi man ndeysaan daa mel ni fu mu taxaw wóor na di wax naa waa jaxaay gën leen nga jàppale seen doom te xam ne promoteur mbooloo rek lay wër li ngeen mën a jàppale seen doom bolok la boo weesoo bolok mbooloo bi mën a dem ndax gars yi ku fi ne ay ñeenti nit duñ la tëggaat waaw te ku ne bëgg nga sa nit ku ne nga ne bëgg nga sa mbër ku ne nga ne yàlla nga nekk roi des arènes loolu day jara nag nga wàcc ci terrain bi dem soutenir ko nga xam ne gars yi dañ koy gën a mën a tëgg bu fi ñuy dégg 100 points yi Balla Gaye Modou Lo dinañ fa dégg ñu fay ak ay millions te loolu nag mobiliser moo leen ko mën a may te loolu yéen ndaw yi yéen a ko mën a jàppale waaye si kaw loolu tamit yéen autorités yi yéen a mën a jënd boole gi jàppale leen ñu mën a dem di wax gars yi jaajëfal nañ leen aca let's go kenn kaar sama coach yi di leen sant bu baax sama coach Keba moo fay maa ngi koy sant bu baax day sonn si man war na alxuraan karim bilaa lu na lay def si man gaa day yor torogam sax gaa di ma yóbbu si dîner war na alxuraan karim di ko sant bu baax a baax a baax coach bilaa di leen ñaanal jàpp sama coach Caam tamit aw ma fayam di ko sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal tamit suñu borom defal ko jàpp coach Thier di ko sant tamit bu baax a baax a baax coach Zal di leen sant ñoom ñëpp waaw di sant tamit sama ménagère pervier day sonn si man war na alxuraan karim li nga lay def si man war na yàlla di ñaanal jaxaay yëpp daal di wax jaxaay nañ génn dooleel ma le 17 incha allah le 17 mooy loolu du ma ànd ak kuy taw te ku ragal rek may xaar ma dem ñëw war na alxuraan karim ñëpp génn dooleel ma rek war na yàlla ma jëli jógo incha allah rek aja gars yi noonu la demee jaajëfal nañ leen aca let's go di nuyu nag Mor Farama leen doomu yaay Wally Seck di nuyu Fallou borom téléphone yu baax yi di nuyu tamit Fallou borom Diamond Choose di wax gars yi utal leen mbotoon nag gars yi maa bëgg sonn si dox beeg yooyu aja gars yi jaajëfal nañ leen let's go